asalaamaaleykum mbokk yi safoo seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu ak bàyyi gu ngeen ñi bàyyi xel ñu ngi leen di ñaan rek ngeen di continuer di abonné te bés cloche de notification yi ngeen dara bañ a raw ci xibaar rawatina xibaar yoo xam ne dafa soxal société bi wala mu soxal lu jëm ci wàllu géopolitique wala rawatina lu soxal nag wàllu tàggat yaram tey ji nag dañ leen indil benn bref rek ci actualité bi nga xam ne moo ñu fi dàpp di daal Guy Marius Sagna mi nga xam ne jàpp nañ ko ak tamit yeneen fukki nit ak ñeent yoo xamante si nii jàpp nañ leen tey jii ci buntu ambassade du Tunisie ngir ñoom dañ faa demoon ngir mën a dem def ab manifestation boo xam ne dañuy ñaawlu taxawaayu président wu Tunisie ak kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fan yi jàll. ñoom ñooñu nag manifestation boobee mu ki nga xam ne moo di préfet bu Dakar di Mor Talla Tine da ko daal di tere woon te waaye ñoom dañoo daal di braver interdiction boobu noonu. ba tax na fi mu toll nii jàpp nañ leen ñoom ñooñee nga xam ne mën nañ fukki nit ak ñeent bokk ci nag Guy Marius Sagna di député parlementaire boo xam ne mi ngi foofee ca assemblée nationale waaye daal ñoom ñooñu na ngeen xam ne jàpp nañ leen fi mu toll nii waxee yéen ña nga foofee ca commissariat central bu Dakar fi mu toll nii nag li ci wér te mooy xamagul na la ñuy mujjee waaye daal bu ñu sukkandikoo ci avocat bi di maître Moussa Sarr nga xam ne daal jàpp gi moom du dëggu la ni jàpp nañu Guy Marius Sagna ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon loolu mooy li nga xam ne moo ci wér ndi xam naa nag danañu gëstuwaat ba xam fii ak lan moo ci beesaat. ñu tekki nag mbirum journaliste bi di Papis Diaw nekk ca TFM bokk sax ci chroniqueur yi nga xam ne ñooy teew ca jàkkaarloo bi te fan yëpp ñu gëj koo gis Papis Diaw nag ñu ngi ñuy xamal ne daal fi ñu toll nii ma nga ca commissariat bu Jaxaay ginnaaw boo xam ne dafa doon dawal te ñu ni dafa antoon ak sago maanaam daal dafa soppiku woon dafa jëloon lu ñuy tere ba tax na daal mu daal di soppiku melokaan lool xamatul fan la ne ginnaaw loolu nag ci la daal di mbëkk ab soxna boo xamante si ni daal nee nañu fi ñu toll nii soxna si ci boppam moom wax dëgg yàlla fi ñu toll nii ña ngi ko yóbbu ca hôpital Papis Diaw nag boobu ba léegi nii démb ci guddi gi la ba léegi nii ma nga commissariat bu Jaxaay